asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen waa BF info maa ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare yal nañu yàlla suñu borom nangul ñu suñu koor te nangul ñu suñu jaamu yàlla yépp te jéggal ñu suñuy bàkkaar guddik fukkeel ga ak ñett ku ci julli ñaari rakka bu ci nekk mu jàng ci fatiha benn yoon ak qul huwallahu ahad juróomi yoon dees ña ko ca tabaxal maanaam loolu ku ko def des na ko ca tabaxal njënde lu rëy ca àjjana njënde loo xam ni dana am juróom-ñaari néeg yoo xam ni lépp wurus lay doon néeg bu ci ne dana am junniy lal bu ci ne soxna dana ca nekk te des na ko ca bindal tuyaabay ku woor 20 at ak ku julli junniy rakka. jërë ngeen jëf yéen waa BF info yal na yàlla suñu borom nangul suñuy jaamu yàlla yépp jërë ngeen jëf.